asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi nga xam ne ñooy seetaan seen bi di Sagal TV ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaara di rafetlu macha allah ñu ngi nii teewloo émission yi abonnement yi macha allah ñu ngi koy gis tey ji ñi nga xam ne nii tey mooy bisub juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef ñu am ci benn mbokkum taalibe boo xamante ni dañ koo dalal mu ngi tudd Modou Seck waaye nag mashhur bi Seck Wilane doon koo xamante ni day yëngu ci wàllu wëy léegi bu ko defee Seck Wilane dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk yi wax leen yaay kan bisimilah. tabarakallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi qad awqada nuur alhuda fi xalbi kulli man hada wassalatu wassalaamu ala alxaaris alislam sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ashaabihi ajmain radiallahu anhum mbokki waa àddina mbokk yi nga xam ne ñu ngi faral di suivre site bii muy Sagal TV bu maam Khalifa Niass ku ci nekk ci turam ak ci santam ak ci jëmmam lañ lay nuyu di leen siyaare bu baax waaye di leen ndokkeel ci weeru màgg bi weeru sell wi nga xam ne ci lañ nekk xaasatan li haasihil yawm muy tey nga xam ne ñëpp fu nekk rek ñu ngi fi màggalee juddoog yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag moo waral lépp suñu jataay bii sax tey yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ndax yàlla moo ne ko xalaxtuka li ajli waaye nag wa xalaxtul xalqa li ajlika yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam bind naa la ngir man waaye bind naa mbindee fii ngir yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam looloo waral ba suñu góor yàlla ga xutbul yàlla bu màgg ba mawlaayan mam xalifa xool ko na ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u waaye nag watajallat bi nuurika salmaaw dem na sax ba ne ko anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin waaye nag wala ma saala an sawihi siqaaw xam na fu mu ko wax ne ko lawlaahu ma kaana min jinnin wala basarin wala jinnaanin wala naarin li ahwaali kon kenn du maam Khalifa Niass lim ko wax buñ ko toppoon mën nañ ci nekk fii ba suba waaye nag dafa fekk ne émission lañ wax waaye dañuy tënk buñ tënkee lu ndaw rek mu mën a yóbbaale lu bëree bëri kon alxaaji su ma la bëggee wax daal kan mooy Seck Wilane kii mu ngi mooy Modou Seck Wilane mu nga dëkk fële dëkk bu ñuy wax Sanc Gal Ngone waaye de li gën a siiw si turam mooy Seck Wilane fa mooy Seck Wilane rek ndax yaakaar naa ne Seck Wilane moom moo gën a siiw daal ci turam kon maa ngi dëkk bu ñuy wax Sanc Gal Ngone waaye nag nekk it koo xam ne liñ bëgg ci suñu xol mooy nekk taalu bi maam Khalifa nekk taalu bi Seydi Ahmad Tidiane waaye jaaree ko it ci yoonu Mawla yàlla Khalifatul Haaji Muhammad kon alxaaji ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp xam naa ñu yem foofu si kanam insha allah. nga xam ne kon ñi nga xam ne ñooy mbokk yi nga xamante ni ñoo miin seen site bii di Sagal TV Seck Wilane moom bu ñu ko waxee yaakaar naa kenn du ko laajte rawatina fii ci diwaanu Ndoukoumane doon koo xamante ni day yëngu ci wàllu siikar rawatina si waa kër maam Khalifa Niass doon koo xam ne wéy na ay wéy yu bari yoo xam ne dafa siiw gàmmu Oustaz Ali bale mu nga xam ne da koy amal ca Ndakaaru Njaay daf fay def macha allah discours boo xam ne yaakaar naa ñu ko yàgg teewee kenn wumpewu ko kooku mooy Seck Wilane Seck Wilane bis bi nga xamante ni dafa nekk laylatul Mustafa maam Khalifa Niass wëy si ne ko antalil kaw ni bahjatun wa bahaa'un wa tajallat bi nuurika zalmaaw maam alhaaji Malick si moom itamit ñëw na wëy ko wasalliyan yaa ilaahi foo toll si weer bi ba léegi yaa ngi koy dégg suñu maam borom Touba sax bind na ci banaan alhamdulil haqqul mubiin man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamiiha ni'ami kooku moom bis bi anniversaire yi bëri na waaye tey yaakaar naa anniversaire bu mel nii miinuñu koo gis ñu ngi gis ngay woy lu bari di ko woy ci Serigne Haadi yi nga xam ne Haadi yi moom tamit mu ngi jógee si tur yi nga xamante ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ñu gis na ngay def ay woy programme yi mag macha allah yàgg nañ la teewee min la gis si image yu rafet nga doon ndaw am ci benn bëgg-bëgg nga xamante ni yoon woo jaar mën nga dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nga taamu si yoon waa kër maam Khalifa Niass jokk si buntu ki nga xamante ni mooy Oustaz Hady Niass ki nga xam ne mooy alimul alama mooy borom jamono di gin ndaw ñi macha allah di bégal mag ñi am woy yoo xam ne yaa ngi ko doon fenti di ko wéy
woy yooyu tey ban woy nga ñu si may. masala alxaaj ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax di ndokkeelaat ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan damay wax ne man moom fi ma bëggee maam Khalifa manuma laa wax ne fii la manuma wax fan la man seetlu naa ne daal toog naa rek bëgg maam Khalifa waaye manuma laa wax ne ci lii moo tax mu bëgg ko waaye nag bi ma defee jàngat damaa gis ne maam Khalifa daal li ko waaji waxoon moom amul kem emut ak kenn nag ndax moom boo xoolee baytam yi rek da nga xam ne kii kenn la ndax moom maam Khalifa kat moo ne falaw dara ahlu usrin ma niltuhu min ilahi gis nga boo demee ca wëy damay wax ne dans saf yi bu ko ñëpp xooloon siifur ko xam li muy firi dama ne ñëpp daneen daw topp si maam Khalifa Niass radiyallahu anhu gis nga ba mu demee ba ne wa ayqanal kullu annin imamahum fi ilahi ñun ñëpp yaakaar ne maam Khalifa Sall dafay puukariwu mu ne déedéet puukariwu ma de lan moo tax walay sa da'wa walakin waaye nag sukkuran liman illahi damay sant yàlla rek ndax yàlla kan mu ne atahaddusa bi ni'matillahi sukkurun mais nag wa tarkuhu kufrun kon maam Khalifa dafa sant yàlla bu baax moo la wax ne atahaddusa ca kii ba li alquran ne atahaddusa bi ni'matillahi sukkurun wa tarkuhu kufrun moom la jëfandikoo kon maam Khalifa moom kenn ku mel ni moom damay wax ne amul ci kaw suuf kon nag looloo tax ñun ñi sopp ko bëgg ko di siifur ay woyam tax nag ñi sopp ko lool waaye nag li gaay wax ab garab la moom ay bànqaas ñun nag suñ wirde Tidiane ñu ngi ko jàppee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Hadi Niass mu jox ñi wirde Seydi Ahmad Tidiane waaye ñi xajoo ci kër gi nga xam ne mooy kër Maam Khalifa Niass kon loolu waral rek ñun ñi topp ca ak fu ñu mën a dégg nag sikar ndam dégg nañ ko te mën a dem rek insha allahu danañ ca jiima dem waaye nag wëy yi nga xam ne ñu ngi koy wëy it dañuy jéem rek damay wax ne ñun moom mën a guñ dañuy jéem rek di ñaan yàlla mi nga xam ne moo man te lépp lu jub moo ko jubal ñu ngi ñaan ci darajay Seydina Muhammad barke Maam Khalifa Niass yàlla nañu yàlla saxal ci yoon wi mais saxal ci képp koo xam ne bëgg nga Maam Khalifa waaye saxal ci képp koo xam ne ni bëgg nga lu baax kon xam naa kon su ko defee dañuy woy bëy bi nga xam ne moom la Maam Khalifa waxoon sax ba ci biir boo demee ba ci biir sax am na fu mu wax ne qalbuhu samara xiinun law xaddal jismul baida mu ne sax yow xëy na sax man maa ngi fii sax waaye fekk na maa ngi toog fii ci biir saal bi waaye fekk na sax sama jëmm ji génn na ndeysaan li gars yi wax fahmul maqaali jëli ma mooy soo déggee waaji mu ne fahmul maqaali mooy dégg ma waaye nag bu ñu waxee ne génn maa ngi ci néeg bi mais génn na soo amul dégg-dégg tuuti nag man ngaa wax ne moom mu ngi ci néeg bi ne génn naa néeg bi fekk na génn nga néeg bi bu yàgg moom la Maam Khalifa wax ne qalbuhu samara xiin waaye nag fekk na law xaddal jismul baida waaw kon nag woy woo rek lañ ci bi mu woy Seydi Ahmad Tidiane Sarif moom la ñu woy Maam Khalifa ni ayya magnan bi bu lay daan tayya malqa bal hamidan qad hawal badrul mali sahibal qadmil farida Maam Khalifa ni ayya magnan bi bu lay daan tayya malqa bal hamidan قد حوى البدر المالي صاحب القدم الفريدا مام خليفة وله الكتم المقام قد قضى فيه الوعيدا رسلالا من حسف حيث أحببت الورودا مام خليفة رسلالا من حسف حيث أحببت الورودا لا سريا دهر أبقي ورده لا والجنيدا Maam Khalifa ne inna li sawqan tawilan wal basitan wal madida hajalil ubban qadiman wa tarifan wa talida Maam Khalifa ne hajali ubban qadiman wa tarifan wa talida inta jud bi dami ayni fajjadirun anta juda Maam Khalifa ne ya habibi jud bi waslin la yakun asil sududa in
أنل منك وصالا كنت إساك سعيدا مام خليفة إن أنل منك وصالا كنت إساك سعيدا حبك دار الأنيس ما أرى عنه المعيدا مام خليفة منك ياتي كل وصل ما أرى فيه جودا كل قطب مستميد مدد منك المديدا مام خليفة كل قطب مستميد مدد منك المديدا إن بالباء بالفقيرا لجداكم والمريدا مام خليفة إن بالباء بالفقيرا لجداكم والمريدا قلبه سمى الرحين لو قد الجسم البعيدا مام خليفة عينه تنصر الدر وهو يأدي الحقودا يبتغي وصلا يرجي من قربا وسهودا مام خليفة يبتغي وصلا يرجي من قربا وسهودا واسقنا سر فإنا قد عينا منك جودا مام خليفة قد سرى في خلق فيد منك قد عمل وجودا فخنا يا ربي من كان العدوا وعسودا مام خليفة فقنا يا ربي من كان العدوا وعسودا ربي بي سيقي أرجي منك عسا لن يبيدا مام خليفة ومقاما في المحال سامق القدر المسيدا كي أرى المرسد الكل الخلق إذ كنت رسيدا مام خليفة ربنا سلم على من جوز سبع سعودا وعلى العترة ما أورق ماء المسنهودا ما شاء الله كن الحادي نبارك له فورك ما شاء الله bu ko defee macha allah liñ ci soon a dégg nga xamante ni bon li ma leen waxoon ñëw na Seck Wilane doon koo xam ne su waxee yaakaar naa ne kenn du ko laaj min niñ ko gis image yu rafet macha allah si bat bu yanj bi macha allah si wuyu jaar yoon nga xam ne wéykat bu mag ba xalifatul xaaji Muhammad ki nga xam ne naar yi ñoo ko takkal médaille wéy moo wéy lii xayya max naa doon lenn ci li nga xam ne moom la wéy yaakaar naa buñ doon xool li nga xam ne moom la wéy waxuma la weeri waaye at mi sax mënuñ ko see càmbar ñi nga xamante ni nag ñoo doon def émission bi mooy waa Sagal TV ñoom itamit ñu ngi leen di ñaanal di am kontaan si ñoom bu baax a baax ndax seen liggéey rafet na rawatina ci waa kër maam Khalifa bàyyiwuñu génn kër mais macha allah gis nañ ni ngeen def si gàmmu gi ñu ngi am kontaante bu baax a baax di leen ñaanal li ngeen bëgg ci seen site bi yéen a ko xam yal na yàlla defal leen ko dem ba def ko ay télévision yoo xam ne dañ koy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew lépp lu ngeen si bëgg yàlla na sama borom defal leen ko kii ma leen doon wax mooy Seck émission bi dañ koy yemale fii ila liqa maratan uxra in uridu ila illaha mastata'tum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib